acca salaamaaleykum mbokk yi xarit yi nga xam ne yéenay safoo seetaan Baldé Production ñu ngi leen di nuyuwaat di leen wax ne leen ñu ngi fii tey ci Thiaroye Azur fekk si ki nga xamante ne ni tubaarikàlla kenn dootu ko présenté àdduna ndax mooy Yaay Fall mi nga xamante ne ni moom yàgg naa teewal Serigne Touba fu nekk Yaay Fall mi nga xamante ne ni tubaarikàlla daaw defoon na ko ren mu defar ko def ay ndogu yu mag a mag a mag woo ñëpp artistes yëpp war a ñëw comédiens yi war a ñëw waykat yi war a ñëw Mouhamed Niang war a ñëw yëngal fi mu yëngatu gis ngeen ku gis nit ñi fi toog ku gis ni mu taaroo xam ne tubaarikàlla tey lu nekk war na fi mën a am ma leen di wax ne leen ñu ngi si doxtal ci commencement bi topp leen ma wan leen lépp dama bàyyi dara أنا صبي رسول الله نجل مكباي فاطمة نبي ماني كربلاء مغمي فالي أنا صبي رسول الله نجل مكباي رقيا نبي ماني كربلاء أنا صبي رسول الله موي باي سينابو أنا صبي إمام شيخ رفال دابا إمام زينب نجاي إبراهيم خليل الله إمام أمي فال كنت بالرول aduna jeex na ba neex ba jeex mbaram rees na dëddu ko jot na ku weddi laaj ko Serigne Saliou ne xam na ni jamono jooju kenn bëggul woon jege Serigne Touba ngir tubaab si ak buur yi ak ceddo yi waaye moom daj ci lu ne daj ci coono bu ne ñu ciy ruur ay toolam di ci yàq ay alalam ngir rek topp gi mu topp magam déggal ko kooku booy xool ci ay xeetu jikko maanaam da ngay mën a jàng ci jànge yu bari ci diggante mag ak rakk waaye ci diggante taalibe ak sëriñ waaye ci diggante nit jëmmi doomu aadama ba noppi nag nga ñëw ci sëñ Touba yaral jëm ko yaral boppam jàngal ko moom sëñ Touba ko defal lépp loolu moo waral nag murid yëpp daanu leer ñu ne xam Cerno jot na waaw jot na nag ñëpp xam ko ñëpp daanu leer waaw bu ñu weesee loolu gis nañu nga daal di def sortie beneen buzz baa ngi noonu comme ni ma ko waxee ay foofee ca diwaanu TFM nga daal di sekk kàllaama ki nga xam ne moo di Aba loolu moom nabu bëgguma sax di ci wax ndax Aba nit bu baax la Aba ñëpp xam nañu ko Baye Fall la des fois léeg-léeg yooyu mënul ñàkk. erreur de communication waaw du sax erreur de communication. c'est-à-dire àdduna kuy dox ku ne yooyu séntu ko surtout ñun ñi nga xam ne ñoo féete ci wàllu yi parce que léeg-léeg. mais ñu bëri ne nañ foofu du woon place am wax ci maanaam. déedéet xam nga moom laa lay wax ne bëgguma ci sax dellu si waat ndax man du ma nitu détail te bëgguma wax ji di continuer di dem ak yooyu. li ma ci mën a wax rek mooy moom li ñu seq ci. suuf moom la ñu seq ci kaw xëy na sax loolu moo war loolu moo indi loolu li ñuy waxee ci suuf noonu la ñuy waxee ci kaw waaye nag moom nit bu baax la waa nit ku ñëpp xam nañ ko ci di reetaandoo nit ñi ci di dund mbégte lu waroon am na jeex na ñu bëgg naa ñu jàll ci leneen. d'accord bu loolu weesoo ñu ngi ci weerum koor ko xam-xam ne jàng yi day daal di bëri ku ko xam-xam ne tamit conférence yi day daal di bëri Mouhamed Niang moom it jamono ji lan lay waajal. waaw actuellement nii ñu ngi dëgmal jour Korité ñi ngi war a dem Cœur de Ville bu Kaolack événement la boo xam ne nag yàgg nañ koo defal waa Kaolack ci promoteur bu mag boobu di Toubalaay ñëpp xam ko ci ay événement chaque Korité mu koy defal waa Kaolack waaye ren nag dafa am yeneen innovation yu bees yu mu ci boole moo tax maa ngi ci profité di woo waa Kaolack di woo Saloum gépp ñu ñëw jour Korité ku sañse ba noppi na nga ñëw Cœur de Ville ñu àndandoo sant Serigne Saliou bu ñu fa jógee ñu ngi dem Diourbel Théâtre Verdu promoteur bu mag boobu di Papa Ndiaye moom it yàgg na ko defal waa Diourbel waaye loolu yëpp sant
bu ñu jógee ci loolu nag am na yeneen projet yi nekk suñu kanam war nañ dem Grand Théâtre incha allah mois de juin waaw juin war nañ dem Grand Théâtre waaw waaye nag war nañu génn dem bitim réew def fa ay programme Yaay Fall ñu xam la ci nga bokk ci njabootu maam Cheikh Ibrahima Fall kenn wax lan moo tax nga woote joxe ndab bi nga xam ne Cheikh Ibrahima moo ne woon ku bëgg a raw defal ndab dèjà concept bi naka la ñëwee ci yow nga def ko wala chaque année da ngay def waaw maa ngi nuyu ñëpp di leen ziar muy kilifa diine kilifa aada di ziar ñëpp ndax boo nee ziar naa ñëpp rek bàyyi woo kenn naarite nga ñëpp waaw di sant yàlla ba di sant Serigne Touba di sant maam Cheikh Ibrahima Fall Lamp parce que nee naa ginnaaw sama ñaari waajur yi ma jur muy sama yaay ak sama papa lu ma am Serigne Touba moo ko may ak Cheikh Fall. alors Yaay Fall xam nga lu mel nii dafa bëriwul ñu gis jigéen di ko taxawal parce que joxe ndogu alal la en même temps xol moom moo ko def ndax xaalis dafa sax ci xol lan ngay conseillé ndaw ñu mel ni yow ci joxe ndogu waaw joxe ndogu dafa doon loo xam te ni weeru Ramadan la nekk nee na loo si def yàlla da koy ful bi ay tuyaaba te li nga wax rek alal dafa sax ci xol dëgg la ndax xale laa ndaw laa di débideel sama bopp di dem ak sama bopp tey ji yaakaar naa lu fi am leen ñëpp gis ngeen ko te nee na kuy liggéey da nga war a wane preuve te man damay liggéey macha allah liggéey nag moo waral li am ndaxte yaakaar naa ne programme bu mu amee maa ko décidé sama bopp maa ko defal sama bopp maa yëkkat samay million def ko si te yàlla rek tax ak njabootu Serigne Touba gi Seex Xaadim ak doomu aadama yëpp dama sanaarisé parce que bi may woote ñëpp laa woo bawuma kenn doomu aadama yi kuy nooyi rek woo naa la si ndogu yi ñoo berneel doomu aadama yi tere leen parce que man Yaay Fall laa Yaay Fall gi may woote xamuñu lu dul Baay Fall yi di joxe ndogu kon nag man Yaay Fall laa mais li ma mën dama si góorgóorlu di ñaan yàlla di yeew ay gileem di yeew ay nag di berneel nit ñi parce que man lii laa xam même bu dul ndogul yi sax li ma xam sama kër nit ñi lekk ba suur naan ba mandi waaw teral doomu aadama daal man si loolu laay dox man Yaay Fall ak social. on a tendance di gis que ni koor bu jotee nit ñëpp dañuy joxe ndogu ñi jàpp ko mode la ñi jàpp ni tendance la am na ñoo xam ne dañ koy def sax ngir def ko rek wala ngir gis tel yow lan ngay conseillé ñooñu ndogu am na mbóoti ci nekk si biir. man bi may def sama bos yàlla moo tax ma koy def lii am ni tey foogu ma ko woon dama demee ak gëm-gëm ak dëggu ak pas-pas ndax mbiri moom pas-pas la boo amee pas-pas rek bur yàlla dala siy jàppale te man alalu Sëñ Bamba la ak Cheikh Fall ñëpp loolu lan xamee Yaay Fall Sëñ Touba Yaay Fallu Maam Cheikh Fall si loolu laay dox si loolu laay wax ndogi nag dama ko def te yàlla kase tax defuma ko ngir ngistal defuma ko ngir lenn carte ma si dara xooluma si dara maa yëkkati sama alal def ko si te yàlla ji kase tax ngir bégal doomu aadama yi ñu yëg seen bopp si koor gi parce que tey ku daan woor yaakaar naa sa xol gën na sedd tey waaw lii nag rek laa si jublu loolu rek laa si jublu pour bégal ñi ngi wax que ni ñi nekk ci mbedd yi di samp ay ndox ko joxe ñi ngi màjjal mais am na si ñoo xam ne màjjal bi après dañ koy jël def ko seen poche est-ce que di nga leen conseillé que ni lu war a def non ku si nekk ak sa gëm-gëm ak li ngay def man Yaay Fall li ma gëm mooy liggéey yor sama xaalis sama poche sama lépp mat macha allah ma def sama bis tàllalu ma kenn loxo ñaan ko dama def fi sama doole toll ak li ma mën loolu laa def. kon ndogu poos la daal waroo sax ma xaar man sama poos laa ko defee. defee ma ko poosu kenn. tey jii Yaay Fall bu ñu ko waxee xel yu bëri lu ñu njëkk xaar mooy la voyance tey ñu gis événement bi nu mu demee est-ce que loo xam ne da nga ko gisoon na wala luñ la won la ba tax nga taxawal ko ginnaaw gëm-gëm bi ak pas-pas bi. non lii moom foogu ma ko woon la grande voyante loolu dafa am ndaxte Sénégal xale yi ñoo ma koy wax ñu ngi sama ginnaaw nee na seet bu leer Yaay Fall moo ko fiy def xale bu ndaw laa waaye suñu borom def na si loo xamante ni si ñun ñu ngi koy sant yàlla mooy seet bu leer ku ko bëgg boo ñëwee fii nga koy amee muy ñaan mi leneen ak leneen xam nga ne bu fekkoon ne Yaay Fall dafay nax nit ñi lii mënu ma koo def lii kon du ma ko def kon liggéey rek moo wóor te nag àdduna moom ñi dañuy gëm ñi duñ gëm comme ni ma koy waxee saa su ne mais yàlla xol lay fay nit te jàpp naa ne yéen ñi taxaw ni yàlla sama xol la ma fay fii barke Sëñ Tuubaa parce que damay def te yàlla tax te yéenewu ma kenn lu bon ñëpp laa yéene jàmm comme ni ñu koy waxee saa su ne nit ku si nekk na nga xam ne sa xol mooy sa gàllaaj li nga yéene nit ñi rek loolu la bur yàlla di faye kon ku nit ki da nga yéene sa ni nga yéene sa bopp yéene ko ñëpp bu ko defee rek àdduna day neex
tey nga woote mun naa ni ñëpp ñëw wuy si la ñi nga xam ak ñi nga xamul du ñu gisee mbooloo bi ban yëg-yëg nga am. wax dëgg yàlla santaat yàlla gën a takkaat sama der gën a takkaat laxasaay gi ndax li yombul nit yor na ay milliards woote kenn faalew ko man aw ma dara am ndongo laa rek bi góorgóorlu nit ëppale na ma fuufu woote kenn wuy siw ko kon nga xam ne lii mbiri yàlla comme ni ma la wax saa su ne xol rek la yàlla di fay waaw xëy na suñ xol lañ yàlla fay. ñu gis fi Mouhamed Niang tey mu ñëw ci bés bi teewee ko ban relation ngeen am. Mouhamed dafa nekk nit koo xam ne yàlla moo ñu boole ba pare jàngkat yi fi ñëw bëri na su ma leen limee dañuy juum damay juum man parce que ku ne dëkk mu ne la jóge andi ay matériel am yaakaar naa programme bi ngeen xaaree tey fajar la jëm barki Sëñ Tuubaa ku ne andi na ay matériel jàngkat yi fii ngeen gis base bi lu muy fees yëpp ay jàngkat la. amul ku si taxaw fayeeku ma 100 francs ñoom ñëpp dañoo ku si nekk barke maam Cheikh Fall publicité bi nga dégg nga ñëwal sa bopp te kenn woowu la Mouhamed Yaay Fall laaju ma 100 francs dana ma maa ñëw ak sama bopp Baay Fall yi wuy si ma Yaay Fall wuy si ma prince bi wuy si ma ndax lañ bëgg Yaay Fall mais Yaay Fall mbëggeel googu ñu ko bëgg dina leen ko fay ba ñu gis ko si kàttanu yàlla. ok Yaay Fall aperçu bi ñu am par rapport ak tey événement tey bi ku xool lii xam ne ça demande de gros moyens. est-ce que autorités yi nga xam ne ñoo dëkkee gox bi tey jii am na benn ndimbal boo xam ne am nañ la ko bien vrai liggéey moo la may li nga am. non franchement ndogale bi ma ko débuté ba à l'enfer gisuma si kenn yàlla laa si gis ak yonent bi ak Serigne Touba comme ni ma ko wax saas ak sama liggéey xam nga nit ki mënoo wax loo xam ne du dëgg ah mais yàlla rek laa si gis ak yonent bi ak Serigne Touba ak sama poche yaa ngi comprendre may sant yàlla bu baax te ku ñuy wax rek nit loo mun la nekk nit dafa fekk mu nekk sa ginnaaw jëmm ji taxaw ak Souleymane Lo mooy sama chauffeur ñëpp xàmmee nañ ko bis bi moom moo ko dox kii lu fi baax moo ko baaxal moom moo defar bis bi fii ku fi ñëw moo la fi andi lu mu fi defar moo la ko defar. célébrité nga te ku nekk célébrité boo dëkkee ci gox autorité war na la reconnaître est-ce que dem nga si ñoom waxtaan ak ñoom bés bu ñu mel. non man na yàlla dogal na li ñuy wax chaque jour nit ku si nekk ni nga mel man su ma génnee si koñ bi xale yu ndaw yi dañuy daw di ma gàttanu di ma laxas te 4 mois laa amagun si koñ bi yàggaguma fi dama fi soog a tuxu bees mais mi ngi mel ni 10 ans laa fi am parce que dama ubbi sama bopp yaatal sama bopp di dund diinu Yaay Fall ku ñëw ma boole la sama bopp looloo waral mbooloo mi am fi tey mais fii yàgguma fi bay amante. da ngaa wax ne victoire bi mu leer. waaw lan moo tax doo génne loolu parce que li ñuy wax parce que da nga waxoon loolu am. non man nag lu raw loolu dama koy gis réew mi bari na fi borom doole ñuy tudd yëpp maa leen taal. mais sama waajur bu jigéen ak bu góor ñoo ne ma bul wax ndax xam na doom bi nu jur. moo tax waxoon ci combat yi après. non combat Sa Thiès ak Reug Reug xam nga waxoon naa gars yi su ma waxee waxkat yi noppi. damaa wax résultat yu leer nañ ñëpp teg ci seen bët. te yeneen ak yeneen dama koy gis di ko wax su may wax damay wax ma Samba wala ma wax Zine bak Sëñ Touba te nu ma ko waxee noonu la koy gisee xëy na nit mun na xeebu lool si jëm mais baatin bay daw mënoo koo xam tant que jëflanteewu leen. côté boobu ñu ngi ciy sant suñu borom. ban jàngat nga am ci situation bi réew mi toll fitna yi bëri na yàq yi bëri na am Ousmane Sonko Macky Sall ban situation nga am ci réew mi. xam nga lan laa si am saa yu ma xëyee sàkk sarax boo xamante ne dina indi si réew mi jàmm Yaay Fall mu nga ca di ñaan yàlla wis ci suñu Sénégal gi jàmm parce que Sénégal réewu taraanga la dëkk yëpp Sénégal la si daax mais bu changé rek ñun ñi nga xam ne yàlla may nañu ñoo war a jug takkaat suñuy laxasaay jël defaraat dëkk bi parce que lu fi yàqu lu nekk mën na koo defar di ñaan yàlla ki nga xam ne moom la yàlla war a jiital bee di ñëw yàlla na ko yàlla jiital si jàmm. non événement bi nag bëri nañu ñëw ñoo xamante ni dañoo dëppaat parce que am na ñu may woo duñ ma jot am na ñoo xam ne woo nañ ma ne ma ay nit ak nit ñëw nañ mais mënuñoo egsi dañoo retourné mais programme bi soo bëggee dégg dëgg sama xol sedd na sama xol sedd na parce que ñu war a teew ñëpp teew na am na ñoo xam ne sax mënuñu maa gis te man lii xaaruma ko woon fooguma ko woon bi ma soog a def ndogu benn caméra moo ma caméra bay sëñ Saliou benn caméra moo ma caméra bi may soog a def ndogu kon tey su ma defee ndogu ñëpp ñëw kon lu ma wax saa su ne rek xol la yàlla dafay sant yàlla. Yeah.
yoonu Sëñ Bamba bi bu doon ab sëy la nee na bu sëy bi tase man la ni jox canli Serafal nee na lu mu wax Serafal nee na lu mu wax ku am na ma gërëm ku ñàkki faal na ma xarab nee na coow li mana Serafal nee na lu mu wax ku bëgg moom Sëñ Bamba faal yëkkatil say baaraam may xool ko jaarale babal musuru faal bi borom ak borom TV borom TFM mais du ni bi may nekk ci di ko fekk TFM loolu tey xam naa loolu Chéri Jami kay mais du borom ak borom di Cheikh Abdou Sow ci way yow mbir bi du xoo ci benn fan du xoo ci ñaari fan loo ci wax dëgg la doo ci def erreur bi nga ko dalee yor ba léegi à partir de TFM ba nga nekkoon ba léegi tubaari kàlla mosoo ci def lu ñaaw ci nit ñi nga ne dafa fi ñaaw waxoo lu ñaaw liggéey rek gëm sa bopp tey impôt ñëpp xam nañ ko ci àdduna nga embauché ay nit di leen fay ñu liggéey waaw ñu ngi lay sant di la gërëm waaw muy Tidiane waaw muy Laye yaay Fall ak yàlla mel na wax loolu sa kaw Fall gërëm ne ndax ñëpp a bëgg yaay Fall ba nga xam ko moom rek nekk ci média bi dafa yaatal kon nag ñu ngi leen di gërëm daal da ngaa yaatu ñu mbaaw tubaari kàlla yow jom rek ñàkk jëriñ lu nga xam liggéey man télévision Média ambassadeur kilifa yi fa nekk yëpp kenn yàqu maa ngi sant yàlla bu baax a baax alhamdulilah. tey rouge nga maye de. déggu ma la de. ani tey rouge nga maye de. waaw tey rouge saa maye xam nga tey sëñ Bamba xewle yaay fa bu xewle bu invité ma dégguma tëllal ma ñëw bu ma invité woo du ma dem ndax Ouzin Keita dafa màgg moo tax ma def département traitement ñëw si cant yaay Fall gi da bu na som ne yàlla tey di nga xam ne artiste la wala nag ma ma bayee nu ko bi laay jël ah waaye yaay Fall ba nga xamante ne yàggul xamante ne maa moom ci téléphone Ouzin Keita dama laa bëgg dama laa sopp wax dëgg yàlla jox ma cër war ma yàlla war ma teggin moo tax ba mu xewlee cant woo ma bàyyi lépp ñëw na teew na man muy laa dama taalibe sëñ Touba laa te ku bëgg sëñ Touba dama lay bëgg ku bëgg sëñ Saa dama lay bëgg waa ko sëñ Touba ñoo ma defal ba léegi damay defal macha allah ah damay waaj ci côté gi maa ngi waaj lu bees tàkk damay waaj dara bu jotee yéen journaliste yëpp naa ne invité leen ndox yi noonu la invité ndox bu la somme yàlla ak moo xam ne damay préparé ci côté gi waaw man yéen saa yi yéen da damay toog yaa ma gën a xam nga boo nekkee boom rawaat boo nekkee boom ay rab sëñ ngay génn yéen saa yi nga nëbb yéen saa nga fay loolu la yàlla dogal. léegi loolu la initié ba ngay nëbb léegi. man ba ma ñëwee yàggul démb la am 15 jours ba ma ñëwee démb la am 15 jours ba ma jógee Paris
waaw wàcc pare toj pare. mais dëpp gi pare la woon moo tax. ah. après pare gi da ngay dëppaat. dëpp naa pare damay dëppaat dëpp rek damay dëppaat xam nga bii baax kan lay dëppal Djiby Dramé moom laay dëppal. da ngay dëppal Djiby Dramé lu nga def. waaye dëpp ma dara. xam nga Djiby Dramé sama géewul tuuti la. nga taamu ko dëppal. waaw dafa xel lu lay nag moom laay pare pour dëppal ko ma pare Djiby Dramé dëppal sama bopp ndax man maa ngi dem. foo jëm yow. rëbb yéen saa damay tokkataan yéen sama rëbb yéen damay tokkataan yéen saa damay dox. tey rabu nit yi moo ñëw wala rabu dof yi. tey nit la ñëw. nit moo ñëw. waaw. ah. moo tax nga xaw a nit comme nit bi. waaw macha allah. wuy ma di wax après bu leen def xaale ma tey damay cat damay wëy cat damay wëy tey ñu xam ne at dëgg laa. déedéet ma leen ko fii kat gi commencé. non bàyyi ma jël mi ko. li ngay def ak li am fii du benn. non du ma ko laa bërëb. cantal fii du benn. ay waay waaw yow li ngay def ak li am fii du benn. nga ne. ma ne yow li ngay def ak li am fii du benn. tam dafa nang yaa ngi may rey. dafa nang pour bi dafa nang yow. yaa ngi ci jàmm. ça va macha allah. non micro bi laaj nee naa ko micro bi la nee ko preuve nee ko tubaab nga xam micro bi laaj après. yaa fay nuyu naa la. macha allah nee naa la rek maa bëgg dama laa bëgg lox léegi ndax olof jaay leen am ko bëgg bëgg ma ko sox dama leen bokk suñu taal maa ngi leen bokk waa kër suñu Saliou maa ngi leen bokk suñu Touba da ngay mun biir da ngay mun biir nekk yaay Fall ma nekk Baye Fall bu la biyee ma bokk suñu Touba ndax man Alaaji Balla Mbacke amul suñu Fall moom ma ñaanaloon yaay Fall kontaan naa yooyu du ma ne neen yaay Fall yooyu du ma ne neen kontaan naa yaay Fall yàlla na yàlla fay yàlla yàlla fay kontaan naa te tey man aussi amul lu sëñ Touba man dama bëgg gërës bàyyi mbeel man dama bëgg sëñ Touba ndax sëñ Saliou Mbacke sëñ Saliou dama ñaanal Alaaji Bara Mbacke ne ma Ouzin Keita ni may reetaanoo di nga reetaan waa àdduna ma kenn Cissé ma kenn Cissé ma kenn Cissé si àdduna sama xol Touba moo si nekk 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 dama bëgg sëñ Touba man Ouzin Keita dama bëgg gas Baye Mbène sama xol Touba moo si nekk si tam ngay comprendre kontaan naa non non si biir laa def xool ngeen sama bët li mu wax sànq ba muy wax sànq léegi li mu wutee man Ouzin Keita dama bëgg gas Baye Mbène benn jour damaa dem Touba maa ngi ànd ak Seydou Baye jànkat ak sa Samb gën a ma seeti Baye Karim dugguma lool li yaay fa def nii jox ma xew loolu ma jox xewal na ma Ouzin Keita ñaanal ma nit kenn xamu ko si at du ma wax dama fente ban tur laa la wax Baye Karim Mbacke duma fene benn murit sëñ Touba wax du ma leen feneen Baye Karim Mbacke dama bëgg su xolam maa ngi dindi stress am ma nit àddina laa dama bëgg doomu dama fekk dindi ba dindi si stress kon ma kenn si àdduna yàlla yàlla fay yàlla may yiw si bakk si sama sang-sang yi parce que ma jël sama wàll jël micro bi jël tabaray merci beaucoup c'est santé Masalikul Jinaan Masalikul Jinaan Salikul Jinaan Salikul Jinaan Salikul Jinaan Masalikul Jinaan waaw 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 moroman bi borom Masalikul Jinaan moom yàlla moroman bi borom Masalikul Jinaan waaw waaw
waaw waaw yàlla ma borom Masaalikul Jinaan morom te borom Masaalikul Jinaan waaw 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 moom yàlla deseetul bayaar ko am yaa ko teral billaay deseetul bayaar ko am yaa ko teral waaw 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 Mbàkke ma bu geesul ndigal sëriñ bi gërëm na la yaay faal bu geesul ndigal sëriñ bi gërëm na la yaay faal bu geesul ndigal sëriñ bi gërëm na la waaw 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 yaay faal bu geesul ndigal sëriñ bi gërëm na la yaay faal bu geesul ndigal sëriñ bi gërëm na la waaw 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 deseetul bayaar ku am yaa ko teral waaw waaw deseetul bayaar ku am yaa ko teral yaay faal deseetul bayaar ku am yaa ko teral waaw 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 yaay faal bu geesul ndigal sëriñ bi gërëm na la yaay faal bu geesul ndigal sëriñ bi gërëm na la ana loxo yi ana loxo yi tey lii sëriñ bi man dama bi gisul fi sanole doreyna ahmadul xadim waaw sëriñ bi man dama fi gisul fi sanole doreyna ahmadul xadim waaw sëriñ bi man dama fi gisul fi sanole doreyna ahmadul xadim waaw sëriñ bi man dama fi gisul fi sanole doreyna ahmadul xadim waaw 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 sëriñ bi man dama fi gisul fi sanole doreyna ahmadul xadim waaw waaw lay lay la la sëriñ bi man dama fi gisul fi sanole doreyna ahmadul xadim waaw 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 sëriñ bi man dama fi gisul fi sanole doreyna ahmadul xadim waaw waaw sëriñ bi man dama fi gisul fi sanole doreyna ahmadul xadim waaw sëriñ bi man dama fi gisul fi sanole doreyna ahmadul xadim waaw sëriñ bi man dama fi gisul fi sanole doreyna ahmadul xadim jamay megum kone jamay megum kone begal beg jamay megum kone Begal
damay bëgg ku ne bëggal damay bëgg ku ne bëggal bëgg damay bëgg ku ne ñi koy man ngay bale ma fi bëgg way la ba dee nak la Mbacké sa jëm jànge ñi koy man ngay bale ma fi bëgg la ilaha way la ba dee nak la Mbacké sa jëm jànge ñi koy man ngay bale ma fi bëgg la ilaha way la ba dee nak la Mbacké sa jëm jànge li ma xam lay way Mbacké sa jëm jànge la ilaha Mbacké sa jëm jànge Mbacké sa jëm jànge Thank you.
Wow, wow, and the